secret bu ama solo laa leen jox yéen ñi nga xam ne yéenay nekk di dund lu jëm si wàllu mbëggeel te amoo leen si jàmm amoo leen si tawféex moo xam da nga nekk si néegu sëy muy ku góor ki wala ku jigéen ki nga xam ne mënoo am jàmm ak ki nga xam ne mooy sa jëkkër wala sa jabar wala ngay sëy ak nit ñaareel gis nga séparation rek faral di yomb seen diggante maa lay digal nga def lii. nga bëgg nitam bëgg nit ki bëgg la moo xam da ngaa séntu sëy sa diggante ak moom wala jàmm ak salaam wala mbëggeel mun nga def lii mais si farata comme ni ma koy faral di waxee toujours si farata ndax li leen di jox ni yëpp da leen ko jox pour que jafe-jafe yi nga xam ne nit ñaa ngi koy dund lépp mën a saafaraw ndax yàlla rek moo mën yàlla rek mooy sottil mais li nga xam ne yàlla dénk nañu ko as tuut dinañ ñëw di ko séddoo yéen ndaxte li ñuy liggéeyal la ay nit di si gis ay résultats moo tax ñaareel dañuy am fit ñëw di ko séddoo yéen kon incha allahu rabbi secret bi yomb na te di wax na ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu moo xam nga bëgg a seetlu seen mbiru bopp wala nga bëgg a seetlu lu jëm si wàllu diggante wala nga bëgg a seetlu lu jëm si wàllu tabian ndax sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel ànd na wala sa biddiw ak biddiw sa jëkkër wala sa jabar ndax ànd na wala sa biddiw yow ak ki nga xam ne yaa ngi liggéey ak moom yooyu yëpp ku si am ittee rek mën nañu yónnee message si numéro 76 605 63 19 bu ngeen ñu jotu itam ngeen bàyyi message si WhatsApp bi incha allah. kon secret bi mooy image boobu ngeen gis ci seen càmmoñ moom ngeen di bind ni nga ko gisee nii nga koy bindee nga xam ne yaa say jëkkër siisu moo ko wër si 4 côtés yi bu ko defee si digg bi yow mi bëgg bind sa tur ak sa sant si kaw bind tur ki nga bëgg turam ak santam si suuf soo paree nga lem ko ba mu nekk téere bu ndaw nga wut fu 10 nga sëf ko fa bu ko defee nag si diiru juróom-ñaari fan da ngay def zikr bi ñuy wax yaa say jëkkër siisu dégg nga si diiru juróom-ñaari fan su minuit jotee rek jëla sa kurus nga wér de yaa say jëkkër siisu lu tolloog 1111 fois loolu nag mooy activer secret bi dama leen di wax am na ñoo xam ne bëgguñoo def zikr mais zikr yi mooy tax secret bi mën a jàpp dëgg ndax lii képp ku ma koy liggéeyal zikr bi mënta ñàkk pour nga defal ko nit ki lu tolloog juróom-ñaari fan nga commencé ko bésu samedi wala bésu dimanche nga def ko noonu dimanche sax moo gën voilà kon day nekk 7 jours secret bu am solo la doo ko def incha allahu rabbi te doo si gis résultat bu neexee yàlla suñu borom kàddinaa bi ngeen gis nag muy kanaar boobu nag kanaar bi moom amul ay kanaar bi moom utal benn kanaar bu bees rek jarut ngay def dara si biir kanaar bu bees ngay ut nga ñaan nga ne kanaar bii ni mu beesee nga xam ne kenn mësu koo jëfandikoo yàlla maa ngi lay ñaan sama digganteeg diw fekk da nga koy ubbi si turu bi fi nga xam ne fa ne war a tëj foofu ngay tiim nga ñaan li nga bëgg yëpp nga wax sa tur wax turu ki nga bëgganteel yaa xam li nga si bëgg yëpp nga wax ko soo paree nga ëf ko si nga bës mu tëju nga rocci caabi seet foo ko sànni jël xomb bi denc ko loolu kese la amul dara lu si compliqué waaye nag bi mu leen wax ne moom ngeen def sëf ko ba mu def leen ko te mu ànd ak zikkër yi ngeen def ko bu ngeen ko defee incha allah rabbi defee ko ni ma ko waxee da ngeen si gis ay soppeeku ndax secret bu am doole la kon yal na yàlla barkeel yàlla saafara lépp si jaar ak si baatin ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.